Mes internautes ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ku nekk ak turam ak santam tey nag ñu ngi fii ci Yoff Mara di immigré sob bu mag ba nga xamante ne sob moo xew ci jamono defoon ko Colobane tey mu tollanti ko fii mu doon lu rëy ñu fekk fi nag ka nga xamante ne vraiment kenn du ko présenté kenn muy Ouzin Mbaye le roi du bongo le king du bongo ma xam ko démb tey doog a ñëw Ouzin Mbaye ñu ngi lay nuyu. waa maa ngi lay fay Diaz Pro. Ndeysaan. sama xarit sama doomu ndey. Ndeysaan. li ñu naan l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour sauver son prochain. dëgg la. waaye la meilleure connaissance des hommes est celle qui mène l'homme vers les hommes. dëgg la. tubaab bi boo ko laajee loo bokk ak Serigne Bamba danaan yàgg. man ak yow muy démb. dëgg la. tey nag li ñu fi boole dafa bari. ndax man bàkkoo naa ko fu ne wax naa ko fu ne. ne Colobane mooy sama Paris la France. dëgg la. xam nga lu tax ma respecté waa Colobane. dëkkuñu Ndakaaru waaye dañ fee def lu waa Ndakaaru deful. balaa maa génn dinaa fa am 200 000 wala lu ko ëpp. kon foofu sama gox la. rawatina tey kii ubbi boutique. ñaar. waaw. muy Lamza 221. dëgg la. ak kan Mara Pro. Mara Pro. les deux amis. ñaari doomi penda naar yi. ñu jóg tey ne am nañu boutique Colobane. mais lu tax du ñu ñëw Yoff la am Colobane tey ñu indi ko Yoff tey Colobane la ñu déjjërti. waaw. Colobane tey la tuxu Yoff ndax di ngeen gis bodi boo leen musta gis. di ngeen gis jiin boo leen musta gis xam nga loolu xee ak Christophe Colomb. Kada Mosco. Kanga Bongo Man. yooyu ñu doon sol ci Lamza 221 rek laa ko gis. dafa mel ni yow li ngay wax nii bongo maan yi xamuñu ko de parce que du ma dégg benn artiste di lim yi ngay lim nii. L'hygiène corporelle. l'une des bases fondamentales de l'entretien du corps. sañ sa bàkk la yaram a koy dégg. man bu ma lekkul naanu ma bu ma soloo rek kontaan naa. dama ci juddu. màgg ci lu tax aw ma kër aw ma dara sañse la. bu dee yaram keroog yomal xiyaam day layoo man sama yaram ak sama biir du layoog man. ndax diggante daaw ak ren li waxuma daaw de daaw bii rek ak ren li ma ci ñàkk ci yére ak dàll su ma ko compté woon dina def 20 millions waxuma la nag 30 ans de sañse kon man waa Colobane amuñu sama fay damaa ñëw dooleel leen dàll bii bu doon jar tey 300 000 ñu ne dàll wàcc na Colobane dañ naan Ouzin Mbaye ko njëkk sol lu wàcc Colobane mbaa koy njëkk sol na jar million ki ko wàccee moo naan allo buur géwal ma ne naam mu ne ma wàccee naa lu bees li ma fi indi dafa bari. kon dafa mel ni sa diggante ak Malick Pro du fii Colobane la quoi. diggante Mara Pro ak Lamza Colobane la. barki démb rek Lamza dafa nekk xaw ma Dubaï xaw ma Chine ma bongool ko na ko fi mu ne nii ngéwal Chine yëpp a dëpp mu ne ma fi mu nekk nii Chine amul wéef yoruma sax xaalisu Sénégal xaalisu chinois yi laa yor waaye tey la ma koy fay chinois yooyu tey mooy soppali ko doon ay français fa moo tax lu tax muus gàtt ngeen ko gudd yow laay laaj lu tax muus gàtt ngeen ko gudd waaw loolu moom ay mbóot la yaa ñu ko mën a wax de lu tax muus gàtt ngeen ko gudd yéen laay laaj laajaat dañ la ko yàlla ci suñu borom yàlla ne woon tey bés bii tey ñun dañ fiy tase muy bésu mbégte nag ak bésu boo xamante ni ku ñu respecté tey jii bu du loon tubay julli ñaaw waaw bu du loon tubay julli ñaaw lool bu du loon tubay julli ñaaw dëgg la waaye heureusement tey borom tubay a xewle looluy dëgg borom yére xoolal li ma def waaw te ensemble la am na jiinam xoolal dàll bi ma téye kan moo ma mun a wax dàll bi nu mu tudd ci yéen ku ko xam na wax kenn xamu ko kii mooy bi ñamax bi ñamax fii rek nga koy gis ci Lamza 221 mbokkum ndayu Mara dëgg la LV façon LV yi foo koy gis fenn ci àddina
moo tax ma bëgg leen ndax man dama bëgg sañse. dëgg la waaw. waaw ñu dégg ba tey ñu xam la ci showbiz ñëpp kii la ci showbiz ñu gis ne yow tey su may wax tey ñun ñi yàgg xam bongo dañ naan yaay roi de bongo mais dañoo gis temps yi bongokat yi bari génn bongo bi late loolu na ngeen koy dund yéen ñi nga xam ne yéen a fondé bongo. Je suis le président de la République de toutes les bongoman. dëgg la. Baye may leen nu tuuti waay may leen nu dañuy def émission may leen nu. may leen nu ah. coupé na coupé tuuti. lan la mënu leen noppi wala ma bàyyi noppi leen ah na ngeen noppi. ok ñu newoon fu am solo mooy jamono ji ñu gis ne ku nekk ku dugg ne day bàkkoo ne moom mooy roi di bongo wala moom moo jiite bongo yi wala moo fondé bongo yi tey ñu xam la ci nga nekk benn dirigeant ba nga xamante ne depuis lu yàgg ñun fi la ñu fekk ngay diriger bongo yi. man maay joxe raw gàddu gi bokkuma ci course bi je suis le président de la République de toutes les bongoman du monde man rek maa jël ay baaraam tëgg ci hymne national ci bongo man rek maa jël ay bongo ñëw indi ci li ci bokkul woon ne rungak ne ko joko rungak ne Sankara Mbaye mu toj àddina barki Dembo Njaay ñu jox ma meilleur bongo man de l'année. kan moo la ko jox. musique man xam nga lu amul. j'ai vu daa bokk ak Omadi. ñaari yoon lañ ma ko jox. muy loo xamante ni defe naa ni sax la ci réew mi. meilleur bongo man de l'année 2 fois. 2023 ak 2024. dëgg la ñaar yëpp maa ko jël. yaa may dégg bu baax. kon man tey bu mu ñëwee nga may wax ci bongo. c'est que xale yi tey tarbe wuñ ko lii lan la. kii kal la ah kii kal la kan lañ jox raaya nii. kan lañ ko jox mi ngi nii. 2 fois. meilleur bongo man de l'année. du monde. mais est-ce que ay ñoom vieux ñaak ñoom ñëpp boole woon nañ ci toog bi ñu la koy jox. ñëpp a bokkoon. est-ce que toog nañ président. ñëpp a bokk vieux ñaa ñëwul. mais ñoom ñëpp a ngi ci liste bi. ñu teggi ñoom ñëpp jox la ko. ñu teggi ñoom ñëpp. vieux ñaa sama rakk la ba may bongo bongoowul. dëgg la am na ci fulla am na ci fayda. yóbbu na ko international. yàlla may na ko ci wërsëg. waaye loo bañ ñoom bar nangul ko moo mën a daw. muy xale bu mu am jom. c'est mon ami kooku. kooku booy wax bongo man ci génération yi ñu bokk. moom dafa tarbiwu dafa fekkee doxu mbedd mi. yow nga fekkee doxu mbedd mi. xale bu jigéen bi li ma lay diggal na nga fonk nday ak baay te dégg ndigal. buñ la woowee ci mbedd mi bul wuyu. am nga kër nday am nga kër baay na nga fa toog. buñ la woowee ba def la ko yaa ko tey xam nga ko gis nga ko na moytul ma doxu mbedd mi ñu ne gàcce la lay indil ñu gis ne Aziz Ndiaye fan yi dafa maye doomam te ñu bëri doon gis Aziz Ndiaye ci benn xar kanam ba nga xamante ne xar kanamu diine la mais dañu gis ne dépp bi mu takkee soxna ba léegi dafa changé gisatuñ ko ci yenn cérémonie diine yi doon am ba tax na maye doomam finance ci yenn alal ju bari ci réew mi fi mu toll nii est-ce que loolu rafet na. man xew moomu yëguma ko sax. laaj ma lu tax. su ma ko yëgoon sax du ma ci dem. ndax woowuñu ma ci. man loo ma woowul du ma ci dem. man ay manifestation yu bari yi xew du ma dem boîte. ci télé laay wax. damaa taxaw ak Mariasine may sa bige maar. aji ndoowa nga des ndóog jarka dem ba ca làmbaay bayti ma jigéen mboor aali ma jigéen mboor keeyaa njekka njaay. ki nga xam ne bi mu juddoo matul weer wax ji desee leer bëgg a def mënta di ko def doomu mbott ndox reyu ko muy Waly Ballago Seck. mu ne ma Ouzin Mbaye xam nga lu ma jaaxal ma ne ko Waly lu la jaaxal. ci télé laay wax de. dëgg la. mu ne ma lu tax du ma la gis sama soirée. ma ne ko woowoo ma. ñoom ñëpp ñu xoolante. na ma tey yow laa invité. mooy première fois bi may dem soirée Waly ca Talaafa gët ba tey. mu teral ma. may ma ay millions. guddi googu. boole mag ay nit yu ma escorté yóbbu ma ba sama kër. deuxième bi mooy Pape Diouf. bi ma naan guddi town gel yëpp di check down.
waaye bëccëg taan xale yëpp di check down. xam nga lu ma jaaxal si jéegu tey jéeg joo gis mu solub jiin teg ci ab bodi awa yombe kii moonu la jël la ñu làqoon bañ mu feeñ yaa ko wane. yow Néné Tuuda lii lu mu doon yow weddi ndey ak baay topp tali yow Gaas Njaay yow biig foo nekkoon yàgg Assu Njaay jigéen balaa baax teel a tëdd. internet tas na jamono ba ma koy way ak internet xewagul. waaye portable tasati jamono yaayu jàmbur di ci foo baayu jàmbur di ci foo seytaane gën a bëgg bii jamono gën a bëgg booy yi maa leen dàq taasu. waaw mais ba ñu ngi ci Aziz Ndiaye ba tey mais tey Aziz Ale Ndiaye sama xarit la. barki démb rek la ma invité ci téléem Alburax TV. ma pare mu boole mag Seydina Preuve. teral ñu. ma yàgg koo xam muy sama wóllëre mag Lamine Samba. lamb ju ñu mës a tëgg ci àddina muy ci Petit Mbay ci Luc Nicolaï ci Aziz Ndiaye Gaston ñun ñooy les seuls ki fa doon dugal bongo ca 2S gu njëkk ga. lamb ku mës a tëgg lamb day ñuy woo ñun engagé ñu. producteur u Sénégal yëpp am na ak ñoom link. Aziz Ndiaye ku baax la ku fonk diine la. barki démb la def ay milliards ci jumaati waawan gii. Alaaji Malick jàngu ba rëy na laay ja day riir sikkaru la wóoru donn na mbër tu vas van ñu ne tu vas voir lépp loo fa def da ngay gis ñu ne Touba ñu ne Touba lépp ci suuf. mais ñëpp ñu bëri gis ne li mu def ci mariage doom dafa bari day yàq xaalis quoi yow noo ko gisee. tout tànk doom géej la xamuloo buy yori yaa xam bi nga jur mbaa bi la jural doom ji la yàlla jox tangul nangul téye mu dëgër. doom ji la yàlla jox bu ko yaree yat dee ko yaree yedd jox ko mu lekk jox ko mu naan ba jëkkër ñëw nga teral ko. doom boo defee ci moom ay milliards yomb na. c'est yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mariage rek la ne tëgg leen fecc leen way leen. ci bésu mariage loo ci def dagan na. muy bés bu ñuy takk jabar yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy takk jabar fecc leen tëgg leen way leen kon Aziz Ndiaye lu mu ci ñàkk deret la ko defal yan na ko jik yan na mel ni ndoxum galaas. ñu gis Mame Ndiaye Savon fan yi dafa dem soirée Sidi Diop wooy ko mais bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu boîte dañ ko téye ci buntu bi ba tax na mu gedd dem këram ñibbi est-ce que loolu rafetoon na waruñu ko woon programme laata moo ñëw ci programme bi bañ koy téye. xam nga man yii nga may laaj da nga koy laaj nitu showbiz yi ak ñiy wër ci boîte yi man du ma nitu boîte. lu tax doo dem ci boîte te yow artiste nga ma xam la démb. samay rap moo bëggul boîte man bi ma juddoo sama nday ak sama baay ba tey 8 heures ma tëdd. mais est-ce que loolu taxul loolu. est-ce que li nga dul dem ci boîte yi tax. est-ce que du ma dem tànn biir. du ma dem sabar. du ma dem loo ma woowewul xam nga lu tax ma garder sama succès ba heure bii. bongo man buy naaw sax am na fi. waaye loo waaw kan la kan mooy naaw ma ne bongo na bay naaw par exemple. way nañ fi lu ne génnee nañ fi lu ne naaxi bongo maan a ngi fi. waaye tey loo wax ñu ne Ouzin Mbaye le président de la république des bongo man doo ma laaj sama secret. sa secret lan la raar. loo ma boolewul bokkuma ci. gisuma dégguma j'ai vu ak on m'a dit. kon gisuma bu ma laaj ci lu ma disul dégguma tey laa ko yëg. mais lu tax xam naa li nga far ci Wally Ballago Seck di trop moo tax. laa ilaaha illallaah. waaw da nga may déglu ma wax ba pare après nga doog a ñëw. xam nga ci ku ma far léegi xaar ma ñëw nga doog a dégg. waa déedéet xam nga ci ku ma far. waaw kataki ginta takinta takat sama bongo yi. mais dafa mel ni loolu dafa tax yéen seen yi. li ma lay wax. na ma def Wally Seck laa def Pape Diouf. laa def Momo Dieng. barki démb laa def morceau man ak Pape Diouf way ci Amadou Ba. ci campagne yi. ci télé laay wax yëpp koo ci waxal lu dul dëgg dalay porte plainte. yéen seen site yi fu ne lay dem. barki démb la ma Pape Diouf woo. ñu def man ak moom morceau muy morceau bi Amadou Ba campagne man ak Pape Diouf a ko def. ñu pare jox ma loo xamante ne ñemewu ma ko wax ci télé. mais est-ce que loolu du la xaw a ragal ndax fu ne ñu la fay gis nii. fu ne man lan laay def sama métier laa yor man lu may def. ak lan wax. barki démb defuma fi diyo ak waa axlu birik sama noonu ñi ngi dee maa ñi ngi dee keneen bu ma woowoon ma ne la ñi ngi xëm ku ma woo ma dem. ñu gis ne Wally Ballago Seck temps yi passé dafa la may benn moto ba nga xamante ne vraiment bi mu la ko may coow lépp yëngu. ñu bëri ne da nga dem di woyaani Wally Ballago Seck moto. man Wally Seck ba tey bi may jox moto bi gisoowuñu déggoowuñu. kon demoo fa ba tey woowu ma ko ne ko merci. musuma dem buntu kër Wally Seck ñaari yoon. bërki démb bi ma woowee. matagul 1 mois. mooy ci morceau bu bees bi ma bongool ko ci. mu fay ma. biir këram yi may wax yëpp télé laa toog. mooy love interma
xam nga bi ma lay wax. te nga nangu te muy neex ci xol maa ko bongo. Wally Seck yëkkati xaalis bu bari jox ma vidéo yaa ngi nii man ak moom biir këram. yaa may dégg moto ba jaay naa ko exprès si samay doom. mais est-ce que loolu rafet na. école la doon ubbi. moto bi waaw yow mi maa yaa baaxul sa kanam gi ne yow mi yaa baaxul moto boobu ma dawal waa Colobane yëpp ñu ngi nii. wax leen ñu dégg ko. gis ngeen moto bi wala gisu leen ko. yow dawal nga ko. yàllaa la tiim mama laay nee na dawal na ko. moto bi yor naa ko 3 mois. école di ubbi ma banque. ñu ne say doom dañ leen di inscrire na lan la ñuy wax inscrire. inscrire. waaw ñu ne say doom dañ leen war a inscrire. yoruma xaalis. ma jaay moto ba. inscrire si samay doom. direct ci télé. waaw man dëgg ma yàq de. xam nga lu tax sénégalais yëpp bëgg ma sama dëggu. man lu ma gëmul duma ko wax. Wally Seck ak coot Omar Pène ak waykatu Sénégal yëpp samay xarit lañ. ñun ñëpp ñu ngi gisante estati ñu ngi déggante ñu ngi xamalante ñu ngi demlante na ma def Pape Diouf laa def Wally. mais est-ce que loolu dëgg la ci seen biir yéen a ngi gisante estati dëgg la ci man. man ba ma boole ci ñooñu de. ñi nga xam ne tey fii suba fee gannaaw suba di fëgg kër Wally Seck di daw di wayaani man Wally këram du ma fa dem su ma soxlawul. ah Wally ana Wally ñëw na. Wally ñëwagul de. mi ngi fi. bu fi nekkoon léegi bu ma ko woowee mu jël man. waaw man Ouzin Mbaye su ma ko bippee sax mu woo ma ci télé laay wax loo ma defalul gëw ma ko. Wally Seck saa bu gisee sama appel rappelé ma bi ñamax la may woowee bi ñamax way na la waay muy sama xarit lan la. waaw ñu gis ne fan yi yëpp ku ci naqadee jot. waaw Abba no stress. bu ma woowati de. bés bu ma soxlaatee ba woo ma. Abba laay woo mu naan teet jékki-jékki naan teet. mais est-ce que gisul succès. ah moo xam man daal Abba bàyyi naa ko xuloo naag moom. Abba naqadee jot ci àddina. waaye waykat yi ay Pape Diouf ay Wally yi ñuy wax. Wally lu ma dugal estati moo koy njëkk a xool. ndeysaan. mooy njëkk commentaire. man donc du ma waxal nit lu mu gëmul de. taxaw fii naan Wally lii man je suis un grand monsieur. damaa yàgg ci aar. waaw damaa yàgg ci aar bi. ñoom ñëpp Wally Seck ba muy jàng école. nekk école point E2. j'avais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. école yi képp ku nekk ci Sénégal rek xam na ne man théâtre école yi laa njëkkee. j'avais 3 pièces à proposer les enfants. le bon élève et le mauvais élève. le comportement d'un élève pour atteindre son objectif et son but. dëgg la. xale bu nangoo jàng ak xale bu nangoowul jàng. waaw ñu gis Wally fan yi mu dem Guinée teeru ko trop mu def fa benn programme bu rëy ñu gis ne retour Wally Ballago Seck yëpp ci diaspora bi la ko def noo gisee loolu. Wally Ballago Seck koŋ-koŋam la yàlla ne entré. xam nga lu tax. Wally lekkul naanul bàyyi kenn. Wally Seck fu junneem yendu soxla la yëgul. Mariasine may sa biige fu junneem yendul musuma gis waykat yëpp danoo baax ñëpp samay xarit lañ. waaye nit ku amee yërmande Wally Seck Pape Diouf dina lakk ñu bëri. dëgg la ñu gis ku mel ni Boss fan yi ñu gis ne. Boss mooy ki nekk ci TikTok bi. sama xarit bëri démb rek woo na ma. waaw dama la expliquer ni mu demee après nga mun ci wax. moom ñu gis ne fan yi da doon kettal jabar ji pour jabar ji dem faju ji. yàlla def non wow ma Boss yàlla def ñu dajaleel ko xaalis bu bari. waaw léegi ñu may jabar ji visa moom mayeen ko visa mun a jabar ji dem faju ji ndax mayeen ko visa dafa war a ànd ak jabar ji. dafa fiir rek dafa fiir. ñu bëri gis ne dafa soxla jabar ji. man naa loolu ak sama jabar. ci télé laay wax. sama jabar fan yële dafa feebar. dagg billet def lépp ñu may ko billet ambassade may ko lépp pour mu dem France faju neer yi mais dama bañ. te am na visa. am na lépp. kon yow problème bi yow la njëkk a dal. fiir la. da nga naan ay kii bu demee
ba kenn na ko bonjour ça va bien c'est yooyu ngay ragal waaye du dara boos bàyyil sa jabar mu faju ji sa jabar tànk bi metti na ummi suñu jabar la suñu xarit la suñu lépp la boos ñun ñëpp ñu ngi gisante estati ñu ngi déggante dama defoon sax Adamo ngay wax sama xarit ba pare Adamo na bàyyi boos dama lay tegal Adamo c'est mon ami dama lay tegal Adamo du toog jour te déggoowuñu wala gisewuñu wala woowantewuñu Adamo. mais est-ce que loolu rafet na kuy saaga di vilipender nit ñi ngeen di xaritoog moom dooy déggante. Adamo waaw ku koy ragal mooy ku dul def jàmm man Adamo bu nee ma 1 ma ne ko 2 bu nee ma 26 ma ne ko 29 ndax defuma fi dara lu ñaaw ci réew mi Adamo dañuy déggoo guddi bëccëg suba ngoon Adamo boo mi ngi nii photo jabaram la def dañuy déggoo chaque jour. est-ce que du ragal ko moo tax. yaa may dégg ak keneen ku dul Adamo. est-ce que du Adamo waxkatu dëgg la. gis nga tëkku jàmbaar waaw ci benn côté. ci benn côté xam nga lu ma koy xaw a tere saaga. waaw ma ne waxkatu Adamo ku fi ku ne gintaan uraan gintaas daaxin daas mu wax ko. Ibou Mbarké Ndiaye lay bañ. ku ne gintaan uraan gintaas daaxin daas mu wax ko. Ibou Mbarké Ndiaye lay bañ ko. ku fi def lu dul yoon mu ne la defoo fi lu dul yoon faraluma Adamo ci benn côté baax na fi baaxu fi ndax tax na ñu bëri moytu. waaw baaxu fi tax na ñu bëri ragal. Adamo xanaa xamoo mu xaddamu Alaaji Malick la. taalibe Alaaji Malick la. taalibe Serigne Babacar Sy la barki démb rek bi ñu génnee bi mu defee oustaz kii. Modou Fall biñ ko ñaanee dafa ne bàyyi naa. kon kooku neex na waxal. nit la. comme ñun Adamo il m'aime beaucoup man xam naa ne daf maa bëgg daf may audio sax naan ma yaa dàqi bongo ci Sénégal. Sénégal mariage am bii lu ne la wax pour ma dem fee. sama xarit la mais xam nga lu ma koy ñaaxaat muy saaga baaxul te ku musa doon xale lu musa tooy dina wow kulli nafsi zaa'iqatul mawti Sëriñ Bamba rek moo taxaw ne ilaa suwa nafsi sëf sama bos. boss ñu bëri nag dañ ni boss dañ ko takk di tiran parce que nee na day arnaque moo ngi jëfal yow nga ne xam nga ko baax révélation boos xam naa ko bu baax ni muy commencé. boos TikTok am gu njëkk bi muy doog a am ton compte TikTok laa ko xam boobu kenn xamagu ko boobu xamagul sax ummi mais dafa ñëw jàppale ummi soulager ko di kaf ak moom di nuróol ak moom yére dem ba miinanteeg ummi benn laps de temps boobu ñu ne ummi day dem boos miin na ko xam na ko nanguwul jabar ji sori ko day wax pour moom tamit ku ko mën a dimbali utal ko visa bu jabar ji di faju bu gëstoo gis ko loolu dara nekku si. fiir la rek ak càmm jabar ji miin jabar ji mook jabar ji dañu dem ba mel ni riis laa ak póon ñooy tàkkandoo ñooy deewandoo waaw. waaw santé bi nag du kenn du ko foowee surtout santé boos bàyyil sa jabar dafa feebar mun na fa dem sax def fa weer ñëw tubaab yi dañoo xarañ bu ñu tiimee tànkam yi mun nañ ko faj waaw. kon ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi la koy delloo bu baax ba pare di am li ma lenn lu may wax rek ci bongo maan yi da ngay gis ko ànd ak léegi Ousseyn Mbaye mokkalagoo suba nga gis ko mu ber groupe am ut ñaari bongo ut ñaari sabar ut cung léegi bongo yi dañ ci def ci cung clavier dorama lépp ñu jaxase ko ñun ñetti bongo ñu taj àdduna ku dégg ma yaasin ak jaal seen kër gi doy na waar àddinaay xel xam ne loolu ay bongo ko tëgg rythme bongo c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour ngay dégg marimba bi ci bongo yi mais léegi da ngay ñëw bongo clavier dinañ dégg bongo yi bongo ki sabar ay cung dinañ dégg bongo yi kay bongo ngay rey nanu jàng ba mokkal tey tëboo tëb rek doon li nga doon fecc nga simb nga bongo nga ba am tradition wax xanaa xamoo wax kenn du ko mën da nga koy jekku ndengeeñ ko dóor ko mbot mu dem ardo nga yàgg ci tarbiwu ko ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dàll xale yi tey nanu jàngaat aar
nañu jàngat comportement nañu bàyyi rocc tuñ nañu bàyyi bëtt bakkan waaw affaire góor jigéen yooyu. nañu bàyyi ruusal fii ba mu mel ni deretu bëy loolu du yëfu góor ñu bëri dañoo foog ne loolu mooy artiste quoi. bënn sa nopp yeeg du artiste artiste da ngay simple xoola Pape Diouf xoola Waly xoola Momo Dieng Aline ku mel ni Aline ruusal tuñ bi ba mu ruus loolu du yëfu góor quoi jaajëf waay ñu ngi leen di Malick Diaw mu ngi lay siyaar nag sa copain. DJ Malick Diaw kenn du moom ci mim réew DJ Improd Malick Diaw le DJ du monde kenn du moom ci kon asalaamaaleykum les amis internautes ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ku nekk ak turam ak santam tey nag ñu ngi fii ci Yoff Mara di immigré sob bu mag ba nga xamante ne sob moo xew ci jamono defoon ko Colobane tey mu tollanti ko fii mu doon lu rëy ñu fekk fi nag ka nga xamante ne vraiment kenn du ko présenté kenn muy Ouzin Mbaye le roi du bongo le king du bongo ma xam ko démb tey doog a ñëw Ouzin Mbaye ñu ngi lay nuyu. waa maa ngi lay fay Diaz Pro ndeysaan sama xarit sama doomu ndey ndeysaan. li ñu naan l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour sauver son prochain. dëgg la. waaye la meilleure connaissance des hommes est celle qui mène l'homme vers les hommes. dëgg la. tubaab bi boo ko laajee loo bokk ak Serigne Bamba danaan yàgg. man ak yow muy démb. dëgg la. tey nag li ñu fi boole dafa bari. ndax man bàkkoo naa ko fu ne wax naa ko fu ne. ne Colobane mooy sama Paris la France. dëgg la. xam nga lu tax ma respecté waa Colobane dëkkuñu Ndakaaru waaye dañ fee def lu waa Ndakaaru deful balaa maa génn dinaa fa am 200 000 wala lu ko ëpp kon foofu sama gox la rawatina tey kii ubbi boutique ñaar waaw. muy Lamza 221 dëgg la. ak kan Mara Pro Mara Pro. les deux amis ñaari doomi pendanaar yi ñu jóg tey ne am nañu boutique Colobane mais lu tax du ñu ñëw Yoff la am Colobane tey ñu indi ko Yoff tey Colobane la ñu dégg. kon asalaamaaleykum les amis internautes ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ku nekk ak turam ak santam tey nag ñu ngi fii ci Yoff Mara di immigré sob bu mag ba nga xamante ne sob moo xew ci jamono defoon ko Colobane tey mu tollanti ko fii mu doon lu rëy ñu fekk fi nag ka nga xamante ne vraiment kenn du ko présenté kenn muy Ouzin Mbaye le roi du bongo le king du bongo ma xam ko démb tey doog a ñëw Ouzin Mbaye ñu ngi lay nuyu. waa maa ngi lay fay Diaz Pro ndeysaan sama xarit sama doomu ndey ndeysaan. li ñu naan l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour sauver son prochain. dëgg la. waaye la meilleure connaissance des hommes est celle qui mène l'homme vers les hommes. dëgg la. tubaab bi boo ko laajee loo bokk ak Serigne Bamba danaan yàgg. man ak yow muy démb. dëgg la. tey nag li ñu fi boole dafa bari. ndax man bàkkoo naa ko fu ne wax naa ko fu ne ne Colobane mooy sama Paris la France. dëgg la. xam nga lu tax ma respecté waa Colobane dëkkuñu Ndakaaru waaye dañ fee def lu waa Ndakaaru deful dinaa fa am 200 000 wala lu ko ëpp kon foofu sama gox la rawatina tey kii ubbi boutique ñaar waaw. muy Lamza 221 dëgg la. ak kan Mara Pro Mara Pro. les deux amis ñaari doomi pendanaar yi ñu jóg tey ne am nañu boutique Colobane mais lu tax du ñu ñëw Yoff la am Colobane tey ñu indi ko Yoff tey Colobane la ñu déggérti waaw. Colobane tey la tuxu Yoff ndax di ngeen gis bodi boo leen mus ta gis di ngeen gis jiin boo leen mus a gis xam nga loolu xee ak Christophe Colomb Kada Mosco Kanga Bongo Man yooyu ñu doon sol ci Lamza 221 rek laa ko gis dafa mel ni yow li ngay wax nii bongo maan yi xamuñu ko de parce que du ma dégg benn artiste di lim yi ngay lim ni l'hygiène corporelle l'une des bases fondamentales de l'entretien du corps sañ sa bàkk la yaram a koy dégg man bu ma lekkul naanu ma bu ma soloo rek kontaan naa dama ci juddu màgg ci lu tax aw ma kër aw ma dara sañse la bu dee yaram keroog yomal xiyaam day layoo man sama yaram ak sama biir du layoog man ndax diggante daaw ak ren li waxuma daaw de daaw bii rek ak ren li ma ci ñàkk ci yére ak dàll su ma ko compté woon dina def 20 millions waxuma la nag 30 ans de sañse kon man waa Colobane amuñu sama fay damaa ñëw dooleel leen dàll bii bu doon jar tey 300 000 ñu ne dàll wàcc na Colobane dañ naan Ouzin Mbaye ko njëkk sol
lu wàcc Colobane mbaa koy njëkk sol na jar million ki ko wàccee moo naan allo buur géwal ma ne naam mu ne ma wàccee naa lu bees li ma fi indi dafa bari. kon dafa mel ni sa diggante ak Malick Pro du fii Colobane la quoi. diggante Mara Pro ak Lamza Colobane la. barki démb rek Lamza dafa nekk xaw ma Dubaay xaw ma Chine ma bongool ko ne ko fi mu ne nii ngéwal Chine yëpp a dëpp mu ne ma fi mu nekk nii Chine amul wéef yoruma sax xaalisu Sénégal xaalisu chinois yi laa yor waaye tey la ma koy fay chinois yooyu tey mooy soppali ko doon ay français fa moo tax lu tax muus gàtt ngeen ko gudd yow laay laaj lu tax muus gàtt ngeen ko gudd waaw loolu moom ay mbóot la yaa ñu ko mën a wax de ah lu tax muus gàtt ngeen ko gudd yéen laay laaj laajaat dañ la ko yàlla ci suñu borom yàlla ne woon tey bés bii tey ñun dañ fiy tase muy bésu mbégte nag ak bésu boo xamante ni ku ñu respecté tey jii bu dul woon tubay julli ñaaw waaw bu dul woon tubay julli ñaaw lool bu dul woon tubay julli ñaaw dëgg la waaye heureusement tey borom tubay a xewle looluy dëgg borom yére xoolal li ma def waaw te ensemble la am na jiinam xoolal dàll bi ma téye kan moo ma mun a wax dàll bi nu mu tudd ci yéen ku ko xam na wax kenn xamu ko ah kii mooy bi ñamax bi ñamax bi ñamax fii rek nga koy gis ci Lamza 221 mbokkum ndayu Mara dëgg la LV façon LV yi foo koy gis fenn ci àddina moo tax ma bëgg leen ndax man dama bëgg sañse dëgg la waaw waaw ñu te ba ñu dégg ba tey ñu xam la ci showbiz ñëpp kii la ci showbiz ñu gis ne yow tey su may wax tey ñun ñu yàgg a xam bongo dañ naan yow yaay roi de bongo mais dañoo gis temps yi bongokat yi bari génn bongo bi late loolu nag ngeen koy dund yéen ñi nga xam ne yéen a fondé bongo. je suis le président de la république de toutes les bongoman. dëgg la Baye may leen nu tuuti waay may leen nu dañuy def émission may leen nu may leen nu ah. coupé na coupé tuuti. dama lay nax ko lan la mënu leen noppi wala ma bàyyi noppi leen ah na ngeen noppi. ok ñu newoon fu am solo mooy jamono ji ñu gis ne ku nekk ku dugg ne day bàkkoo ne moom mooy roi di bongo wala moom moo jiite bongo yi wala moo fondé bongo yi te ñu xam la ci nga nekk benn dirigeant ba nga xamante ne depuis lu yàgg ñun fi la ñu fekk ngay diriger bongo yi. man maay joxe raw gàddu gi bokkuma ci course bi je suis le président de la république de toutes les bongoman du monde man rek maa jël ay baaraam tëgg ci hymne national ci bongo man rek maa jël ay bongo ñëw indi ci li ci bokkul woon ne rungakak ne ko joko rungat ne Sankara Mbaye mu toj àddina barki Dembo Njaay ñu jox ma meilleur bongo man de l'année. kan moo la ko jox. musique man xam nga lu amul. j'ai vu daa bokk ak Omadi ñaari yoon lañ ma ko jox. muy loo xamante ni defe naa ni sax la ci réew mi meilleur bongo man de l'année 2 fois. 2023 ak 2024. dëgg la ñaar yëpp maa ko jël. yaa may dégg bu baax. kon man tey bu mu ñëwee damay wax ci bongo. c'est que xale yi tey tarbi wuñ ko lii lan la. kii kal la ah kii kal la kan lañ jox raaya nii kan lañ ko jox mi ngi nii 2 fois meilleur bongo man de l'année du monde. mais est-ce que ay ñoom vieux ñaak ñoom ñëpp boole woon nañ ci toog bi ñu la koy jox. ñëpp a bokkoon. est-ce que toog nañ président. ñëpp a bokk vieux ñaa ñëwul. mais ñoom ñëpp a ngi ci liste bi. ñu teggi ñoom ñëpp jox la ko. ñu teggi ñoom ñëpp. vieux ñaa sama rakk la ba may bongo bongoowul. dëgg la am na ci fulla am na ci fayda. yóbbu na ko international. yàlla may na ko ci wërsëg.
waaye loo bañ ñoom bar nangul ko moo mën a daw muy xale bu mu am jom c'est mon ami kooku booy wax Bongo Man ci génération yi ñu bokk moom dafa tarbiwu dafa fekkee doxu mbedd mi yow nga fekkee doxu mbedd mi xale bu jigéen bi li ma lay diggal na nga fonk nday ak baay te dégg ndigal buñ la woowee ci mbedd mi bul wuyu am nga kër nday am nga kër baay na nga fa toog buñ la woowee ba def la ko yaa ko tey xam nga ko gis nga ko na moytul ma doxu mbedd mi ñu ne gàcce la lay indil ñu gis ne Aziz Ndiaye fan yi dafa maye doomam te ñu bëri doon gis Aziz Ndiaye ci benn xar kanam ba nga xamante ne xar kanamu diine la mais dañu gis ne dépp bi mu takkee soxna ba léegi dafa changé gisatuñ ko ci yenn cérémonie diine yi doon am ba tax na maye doomam finance ci yenn alal ju bari ci réew mi fi mu toll nii est-ce que loolu rafet na. man xew moomu yóbbuma ko sax. laaj ma lu tax. su ma ko yógoon sax du ma ci dem. ndax woowuñu ma ci man loo ma woowul du ma ci dem. man ay manifestation yu bari yi xew du ma dem boîte. ci télé laay wax. damaa taxaw ak Mariasine may sa bige maar. aji ndoowa nga des ndóog jarka dem ba ca Lambaay bayti ma jigéen mboor aali ma jigéen mboor keew yaa njekka njaay. ki nga xam ne bi mu juddoo matul weer wax ji dese leer bëgg a def mënta di ko def doomu mbott ndox rayu ko muy Waly Ballago Seck. mu ne ma Ouzin Mbaye xam nga lu ma jaaxal ma ne ko Waly lu la jaaxal. ci télé laay wax de. dëgg la. mu ne ma lu tax du ma la gis sama soirée. ma ne ko woowoo ma. ñoom ñëpp ñu xoolante. na ma tey yow laa invité. mooy première fois bi may dem soirée Waly ca Talaafa gët ba tey. mu teral ma. may ma ay millions. guddi googu. boole mag ay nit yu ma escorté yóbbu ma ba sama kër. deuxième bi mooy Pape Diouf. bi ma naan guddi town gel yëpp di check down. waaye bëccëg town xale yëpp di check down. xam nga lu ma jaaxal si jéegu tey jéeg joo gis mu solub jiin teg ci ab buddi. awa yombe kii moonu la jël la ñu làqoon bañ mu feeñ yaa ko wane. yow Néné Tuuda lii lu mu doon yow weddi nday ak baay topp tali. yow Gaas Njaay yow biig foo nekkoon yak Assu Njaay jigéen balaa baax teel a tëdd. internet tas na jamono ba ma koy way ak internet xewagul. waaye portable tasati jamono. yaayu jàmbur di ci foo baayu jàmbur di ci foo seytaane gën a bég bii jamono gën a bég booy yi maa leen dàq taasu. waaw mais ba ñu ngi ci Aziz Ndiaye ba tey mais tey Aziz Ale Ndiaye. dëgg la sama xarit la. barki démb rek la ma invité ci téléem Alburax TV. ma pare mu boole mag Seydina Preuve. teral ñu. ma yàgg koo xam muy sama wóllëre mag Lamine Samba. lamb ju ñu mës a tëgg ci àddina muy ci Petit Mbay ci Luc Nicolaï ci Aziz Ndiaye Gaston ñun ñooy les seuls ki fa doon dugal bongo ca 2S gu njëkk ga lamb ku mës a tëgg lamb day ñuy woo ñun engagé ñu producteur u Sénégal yëpp am na ak ñoom link Aziz Ndiaye ku baax la ku fonk diine la barki démb la def ay milliards ci jumaati waawan gii Alaaji Malick jàngu ba rëy na laay ja day riir sikkaru la wóoru donn na mbër tu vas van ñu ne tu vas voir lépp loo fa def da ngay gis ñu ne Touba ñu ne Touba lépp ci suuf. mais ñëpp ñu bëri gis ne li mu def ci mariage doom dafa bari day yàq xaalis quoi yow noo ko gisee. tout tànk doom gejj la xamuloo buy yori yaa xam bi nga jur mbaa bi la jural doom ji la yàlla jox tangul nangul téye mu dëgër. doom ji la yàlla jox bu ko yaree yat dee ko yaree yedd jox ko mu lekk jox ko mu naan ba jëkkër ñëw nga teral ko. doom boo defee ci moom ay milliards yomb na. c'est yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mariage rek la ne tëgg leen fecc leen way leen. ci bésu mariage loo ci def dagan na muy bés bu ñuy takk jabar yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy takk jabar fecc leen tëgg leen way leen kon Aziz Ndiaye lu mu ci ñàkk deret la ko defal yan na ko jik yan na mel ni ndoxum galaas. ñu gis Mame Ndiaye sama fan yi dafa dem soirée Sidi Diop wooy ko mais bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu boîte dañ ko téye ci buntu bi ba tax na mu gedd dem këram ñibbi est-ce que loolu rafetoon na waruñu ko woon programme laata moo ñëw ci programme bi ba ñu koy téye. xam nga man yii nga may laaj da nga koy laaj nitu showbiz yi ak ñiy wër ci boîte yi man du ma nitu boîte. lu tax doo dem ci boîte te yow artiste nga ma xam la démb. samay rap moo bëggul boîte man bi ma juddoo sama nday ak sama baay ba tey 8 heures ma tëdd. mais est-ce que loolu taxul loolu est-ce que li nga dul dem ci boîte yi tax est-ce que. du ma dem tànn biir. du ma dem sabar. du ma dem loo ma woowewul xam nga lu tax ma garder sama succès ba heure bii. Bongo Man buy naaw sax am na fi.
waaye loolu waaw kan la kan mooy ma ne bongo man bongo na bay naaw par exemple. way nañ fi lu ne génnee nañ fi lu ne naaxi bongo maan a ngi fi waaye tey loo wax ñu ne Ouzin Mbaye le président de la république des bongo man doo ma laaj sama secret. sa secret lan la raar. loo ma boolewul bokkuma ci. gisuma dégguma j'ai vu ak on m'a dit. kon gisuma bu ma laaj ci lu ma disul dégguma tey laa ko yëg. mais lu tax xam naa li nga far ci Wally Ballago Seck di trop moo tax. laa ilaaha illallaah. waaw da nga may déglu ma wax ba pare après nga doog a ñëw. xam nga ci ku ma far léegi xaar ma ñëw nga doog a dégg. waa déedéet. xam nga ci ku ma far. waaw katakki ginta takinta takka sama bongo yi. mais dafa mel ni loolu dafa tax yéen seen yi. li ma lay wax. na ma def Wally Seck laa def Pape Diouf. laa def Momo Dieng. barki démb laa def morceau man ak Pape Diouf way ci Amadou Ba. ci campagne yi. ci télé laay wax yëpp koo ci waxal lu dul dëgg dalay porte plainte. yéen seen site yi fu ne lay dem. barki démb la ma Pape Diouf woo. ñu def man ak moom morceau muy morceau bi Amadou Ba campagne man ak Pape Diouf a ko def. ñu pare jox ma loo xamante ne ñemewu ma ko wax ci télé. mais est-ce que loolu du la xaw a ragal ndax fu ne ñu la fay gis nii. fu ne man lan laay def sama métier laa yor man lu may def. ak lan wax. barki démb defuma fi diyo ak waa axlu birik sama noonu ñi ngi dee maa ñi ngi dee keneen bu ma woowoon ma ne la ñi ngi xam ku ma woo ma dem. ñu gis ne Wally Ballago Seck temps yi passé dafa la may benn moto ba nga xamante ne vraiment bi mu ko may coow lépp yëngu. ñu bëri ne da nga dem di woyaani Wally Ballago Seck moto. man Wally Seck ba tey bi may jox moto bi gisoowuñu déggoowuñu. kon demoo fa ba tey woowu ma ko ne ko merci. musuma dem buntu kër Wally Seck ñaari yoon. barki démb bi ma woowee matagul 1 mois mooy ci morsom bu bees bi ma bongool ko ci mu fay ma biir këram yi may wax yëpp télé laa toog mooy love interma xam nga bi ma lay wax te nga nangu te muy neex ci xol maa ko bongoo Wally Seck yëkkati xaalis bu bari jox ma vidéo yaa ngi nii man ak moom biir këram yaa may dégg moto ba jaay naa ko exprès si samay doom. mais est-ce que loolu rafet na école la doon ubbi. moto bi waaw yow mi yaa baaxul sa kanam gi ne yow mi yaa baaxul moto boobu ma dawal waa Colobane yëpp ñu ngi nii. wax leen ñu dégg ko. gis ngeen moto bi wala gisu leen ko. yow dawal nga ko. yàllaa la tiim mama laay nee na dawal na ko. moto bi yor naa ko 3 mois. école di ubbi ma banque. ñu ne say doom dañ leen di exécuter na lan la ñuy wax exécuter. exécuter. waaw ñu ne say doom dañ leen war a exécuter. yoruma xaalis. ma jaay moto ba. exécuter si samay doom. direct ci télé. waaw man dëgg ma yàq de. xam nga lu tax Sénégalais yëpp bëgg ma sama dëggu. man lu ma gëmul duma ko wax. Wally Seck ak coot ga Omar Pène ak waykatu Sénégal yëpp samay xarit lañ ñun ñëpp ñu ngi gisante estat ñu ngi déggante ñu ngi xamalante ñu ngi demlante na ma def Pape Diouf laa def Wally. mais est-ce que loolu dëgg la ci seen biir yéen a ngi gisante estat dëgg la ci man ba ma boole ci ñooñu de ñi nga xam ne tey fii suba fee gannaaw suba di fëgg kër Wally Seck di daw di wayaani man Wally këram du ma fa dem su ma soxlawul ah Wally ana Wally ñëw na. Wally ñëwagul de. mi ngi fi. bu fi nekkoon léegi bu ma ko woowee mu jël man. waaw man Ouzin Mbaye su ma ko bippee sax mu woo ma ci télé laay wax loo ma defalul gëw ma ko. Wally Seck saa bu gisee sama appel rappelé ma bi ñamax la may woowee bi ñamax waay waay na la waay muy sama xarit lan la. waaw ñu gis ne fan yi yëpp ku ci naqadee jot. waaw abaa no stress. bu ma woowati de. bés bu ma soxlaatee ba woo ma. abaa laay woo mu naan teet jékki-jékki naan teet. mais est-ce que gisul succès. ah moo xam man daal abaa bàyyi naa ko xuloo naag moom. abaa naqadee jot ci àddina. waaye woykat yi ay Pape Diouf ay Wally yi ñuy wax. Wally lu ma dugal estat yi moo koy njëkk a xool. ndeysaan. mooy njëkk commentaire. man du ma waxal nit lu mu gëmul de. taxaw fii naan Wally lii man je suis un grand monsieur. damaa yàgg ci aar. waaw damaa yàgg ci aar bi. ñoom ñëpp Wally Seck ba muy jàng école. nekk école point E2.
j'avais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. école yi képp ku nekk ci Sénégal rek xam na ne man théâtre école yi laa njëkkee. J'avais 3 pièces à proposer les enfants. Wow. Le bon élève et le mauvais élève. Le comportement d'un élève pour atteindre son objectif et son but. xale bu nangoo jàng ak xale bu nangoowul jàng. waaw ñu gis Wally fan yi mu dem Guinée teeru ko trop mu def fa benn programme bu rëy ñu gis ne retour Wally Ballago Seck yëpp ci diaspora bi la ko def noo gisee loolu. Wally Ballago Seck koŋ-koŋam la yàlla ne entré xam nga lu tax. Wally lekkul naanul bàyyi kenn Wally Seck fu junneem yendu soxla la yëgul. Mariasine may sa biige fu junneem yendul musuma gis waykat yëpp danoo baax ñëpp samay xarit lañ waaye nit ku amee yërmande Wally Seck Pape Diouf dina lakk ñu bëri. dëgg la ñu gis ku mel ni Boss fan yi ñu gis ne. Boss mooy ki nekk ci TikTok bi. sama xarit bëgg démb rek woo na ma. waaw dama la expliquer ni mu demee après nga mun ci wax. moom ñu gis ne fan yi da doon kettal jabar ji pour jabar ji dem faju ji. yàlla def non wow ma Boss yàlla def ñu dajaleel ko xaalis bu bari. waaw léegi ñu may jabar ji visa moom mayoon ko visa mun a jabar ji dem faju ji ndax mayoon ko visa dafa war a ànd ak jabar ji. dafa fiir rek dafa fiir. ñu bëri gis ne dafa soxla jabar ji. man naa se loolu ak sama jabar. ci télé laay wax. sama jabar fan yële dafa feebar. dagg billet def lépp ñu may ko billet ambassade may ko lépp pour mu dem France faju neer yi mais dama bañ. te am na visa. am na lépp. kon yow problème bi yow la njëkk a dal. fiir la. da nga naan ay kii bu demee ba kenn na ko bonjour ça va bien c'est yooyu ngay ragal. waaye du dara Boss bàyyil sa jabar mu faju ji. sa jabar tànk bi metti na ummi suñu jabar la suñu xarit la suñu lépp la Boss ñun ñëpp ñu ngi gisante estati ñu ngi déggante dama defoon sax Adamo ngay wax sama xarit ba pare Adamo na bàyyi Boss dama lay tegal Adamo c'est mon ami dama lay tegal Adamo du toog jour te déggoowuñu wala gisewuñu wala woowantewuñu Adamo. mais est-ce que loolu rafet na kuy saaga di vilipender nit ñi ngeen di xaritoog moom dooy déggante. Adamo waaw ku koy ragal mooy ku dul def jàmm man Adamo bu nee ma 1 ma ne ko 2 bu nee ma 26 ma ne ko 29 ndax defuma fi dara lu ñaaw ci réew mi Adamo dañuy déggoo guddi bëccëg suba ngoon Adamo boo mi ngi nii photo jabaram la def dañuy déggoo chaque jour. est-ce que du ragal ko moo tax. yaa may dégg ak keneen ku dul Adamo. Adamo waxkatu dëgg la. gis nga tëkku jàmbaar waaw ci benn côté. xam nga lu ma koy xaw a tere saaga. waaw ma ne ñu waxkatu Adamo ku ne gintaan uraan gintaas daaxin daas mu wax ko. ku ne gintaan uraan gintaas daaxin daas mu wax ko. ku fi def lu dul yoon mu ne la defoo fi lu dul yoon faraluma Adamo ci benn côté baax na fi baaxu fi ndax tax na ñu bëri moytu. tax na ñu bëri ragal. Adamo xanaa xamoo mu xaddamu Alaaji Malick la. taalibe Alaaji Malick la. taalibe Serigne Babacar Sy la. barki démb rek bi ñu génnee bi mu defee oustaz kii. Modou Fall biñ ko ñaanee dafa ne bàyyi naa. kon kooku neex na waxal. nit la. comme ñun Adamo il m'aime beaucoup man xam naa ne daf maa bëgg daf may audio sax naan ma yaa dàqi bongo ci Sénégal mariage am bii lu ne la wax pour ma dem fee sama xarit la mais xam nga lu ma koy ñaaxaat muy saaga baaxul te ku musa doon xale lu musa tooy dina wow kulli nafsi zaa'iqatul mawti Sëriñ Bamba rek moo taxaw ne ilaa suwa nafsi sëf sama bos. Boss ñu bëri nag dañ ni Boss dañ ko tax di tiran parce que nee na day arnaque moo ngi jëfat yow nga ne xam nga ko baax révélation Boss xam naa ko bu baax ni muy commencé. Boss TikTok am gu njëkk bi muy doog a am ton compte TikTok laa ko